bismillahi rahmaani rahim asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu mbokk yi ginnaaw biñ leen nuyoo ñoo ngi ndokkeel ñëpp ci weeru màgg wi nga xam ne moom la ñuy séentu di weeru koor di ñaan yàlla mu yóbbu ñu ci tamay ñu kàttan ak wér akuk tal ba ñu man koo taxawee nañ ko war a taxawee te yàlla nangul ñu lépp ginnaaw loolu ñu fàttali leen atte boo xam ne dafa aju ci guddi gu njëkk ci weeru koor ak yeneen ñaari atte yu aju ci weeru koor wi yëpp atte bu njëkk bi mooy yéene koor daa bokk ci ay farataam yéene jooju yonent bi sallallahu alayhi wasallam daa wax ne képp koo xam ne defoo ko ba bët set sa koor du baax maanaam ku ko fanaanoo wut sa koor du baax yéene ji nag ñu ngi koy def ci guddi gi njëkk ci weeru koor kon bu weeru feeñee rek képp koo xam ne nar ngaa woor foofa nga yéenee kon ñu bañ koo fàtte ndax ku ko fàtte kat même boo yendoo xiif ak maritam sa koor moom du baax moom nag bu dee ci ngirum Malik may na nit ki defandoo ko benn yoon maanaam bu weeru feeñee rek ci guddi gu njëkk gi nga fas yéenee woorandoo weeru koor wépp benn yoon loolu boo ko defee dina doy ci ngirum Malik su dee nag da ngaa tàmbalee woor dem ba ci digg ba nga am ngànt ba dog ci ay fan boo tàmbalewaat beneen yoon nga yéenewaat kon loolu moom mooy àtte bu njëkk bi yéene ji nag du jar ñu koy wax ci làmmiñ waaye boo ko waxee ci sam xel rek mbaa nga fas ko ci sa xol rek loolu dina doy sëkk ñaareelu àtte bi moom mooy naafila naam bokkul ci faratay koor kon ku ko defu tam du tee sa koor dina baax waaye nag lu baree bari ay ngëneel la yonent bi sallallahu alayhi wasallam daan na ko def saxaaba yi di ko ci roy ba mu yàgg mu bàyyee ko daal ne li tax ma bàyyi ko mooy damay bañ yàlla di ko farataal ci yéen muy diis ci yéen waaye nag soññee na ci bu baax a baax wax ne man qaama ramadaana imaanan waxtisaaban gufira lahu ma taqaddama min zanbi képp koo xam daal guddi weeru koor yi mi ngi taxaw di naafila yàlla dina ko jéggal mboolem bàkkaaram ya weesu woon wax na ci benn xadis itam ne kuy naafila guddi maanaam ku ànd ak imaam naafila ba imaam selmal yàlla da koy bindal tuyaaba yi ku fanaane taxaw guddi yi kon loolu lu bari tuyaaba la la ca gën nag mooy di ko joxe ca mbooloo ma di ànd ak mbooloo ma ñetteelu àtte bi mooy xëdd itam day lu bari ay ngëneel lool bari barke lool yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax na ci xadis ne dee leen xëdd ndax xëdd kat barke la xadis boobu Buxaari ak Muslim ñëpp génnee nañ ko am na beneen xadis boo xam ne imam Ahmad moo ko génnee mu wax ne xëdd day barke la kon bu leen ko bàyyi doonte sax da ngeen ni yeewu naan ndox wax na ci beneen xadis boo xam ne saa yi nettali na ko ne xëdd kat barke la yàlla moo leen ko jox kon bu leen ko bàyyi kon xëdd itam ñu fexee di ko def la ca gën nag mooy ñu koy yeexe def maanaam di bàyyi ba ñuy waaj a nodd ba fa fajar waaj ñu koy doog a def loolu moo ca gën kon yéex xëdd daa bokk ci sunna yi wala yiñ sopp ci koor xëdd itam loo am rek baax na loo xéwloo rek baax na waaye soo mënee am tàndarma itam nag ba tey loolu lu baax la ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax na ci xadis ne ni'ma suxuurul mu'min at-tamr daal ne daal bokk na ci li gën ci xëddub jullit mooy tàndarma xadis boobu Abu Dawud nettali na teewul nag weneen ñam boo lekk ba tey baax na ku ñetti àtte yi lañ bëggoon a fàttali xam naa lu jëm ci xëdd gi sax am na audio buñ ko jagleel incha allah ngeen bokk yëpp gën cee bàyyi xel bu baax a baax ndax dafa bari ñu koy sàggane tey tam muy lu bari ay ngëneel bari ay barke asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.